بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala di ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di dellu ci téere bi di ar-risaala lil imam ibn abi zayd al-qayrawaani rahimahullahu taala ñu nekk ba léegi ci buntu bi nga xam ne buntu bu yaatu la di aju ci njënd ak njaay ak àtte ci aju jullit bi soxla ko lool ndax nit ñi daanaka dañ ci jëflante saa su ne. ci ba ñuy jeexal ci jotaay bi weesu mu tuddoon fi masala mi di jaay tàndarma ju wow jënde ko ju tooy, te liñ jubloon ci tooy foofu mooy ju bees tàq nekk ci garab gi. par exemple xam nit ñi dañ ko daan faral di soxla te yoroo xaalis, mais yor nga tàndarma ju wow nga soxla ju tooy. bam ne wala yajuzu bay'u tamri bi rutab, daganul ñuy jëndee tàndarma ju tooy di ko jëndee ju wow, maanaam nga joxe ju wow ñu jox la ju tooy. wa zabibi bil inab, ak nga soxla raisin ju tooy yu nekk ci garab gi bees tàq, mais yow raisin ju wow nga yor, loolu mooy zabib mooy ju wow ji ngay joxe ñu jox la raisin ju tooy xepp ju ñu dagg léegi ci garab gi, ndax booba faakiha lay nekk. loolu lañ koo tere. mu ne laa mutafaadilan wala mithlan bi mithl, moo xam dafa ëppante moo xam dafa tolloo, amul solo, dañ koo tere. ndax ci xadis ba ñëw di ko tere Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen laaj benn question, da leen laaj benn laaj ne leen ayanqusu rutab ida yabis, qaalu naam. ndax rutab ji bu demee ba wow, tàndarma ji bu demee ba wow, ndax dafay wàññeeku poids bi? ñu ne ko hankañ. mu ne kon déet. mu tere leen ko. mu ne leen kon déet. mu teg ci mu ne wala ratban bi yaabisin min jinsihi min saa'iri tamri wal fawaakihi, yamul rek ci tàndarma ak raisin, waaye mbooleem fawaakih muy meññeent yi nga xam ne koytéef la, dañuy tere nga yor ju wow koŋ di ko jëndee ju tooy joo xam ne maanaam yamuñu. loolu dañ koo tere. ne wa huwa mimma nuhiya anhu fi lmuzaabana, dañ wax ne muzaabana ji nga xam ne ñëw na ci xadis encore Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko anil muzaabana. loolu mooy muzaabana te ñu waxoon ko. kadalik ñëw na ci xadis Sahl ibn abi Hatma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam naha an bay'i athamari bittamri. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na jënde athamar, bu ñu ko waxee mooy ji nekk ci garab gi tooy bees, nga jëndee ko ak tamar bu ñu ko waxee nag mooy tàndarma yoo xam ne ju wow la. loolu da koo tere. waaye waxoon nañ am na exception ci li ñuy tuddee al ariya, ko tuddee al araya. balaa loolu li tax ñi tere lii mooy réere gi ñu réere tolloo. kadalika yilla ji leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne du tolloo ci bi mu leen ne
ayanqusu rutabu ida yabis, ndax tàndarma ji bu wowee poids bi dafay wuuteeg bu tooy bi, ñu ne ko axankay. kon ñàkk a tolloo gi moo tax ñu tere ko. liñ ci maye nag lu néew la, muy exception ci yeesaay, comme ni mu ko junjee sànq, te baykat yi xam ko, moo xam ci tàndarma ji la wala ci lu dul tàndarma. bu dee ci tàndarma ji la, ñiy bay tàndarma dafay am période boo xam ne tàndarma ju bees dafay am ju tooy. léegi nag kii moom amul bëgg na ko lool, mais amul njëg, amul xaalis bu mu jëndee par exemple dem jëndi kilo rutab wala 2 kilo wala 3 kilo. sharia may ko mu dem joxe tàndarma ju wow, borom tool bi daggal ko ci ju tooy ji luy tolloog 5 awsuq. loolu dagan. le même xadis bañ leen junju sànq ci bam ne naha an bay'i tamari bi tamr, mi xadisi Sahal te mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim, daf saa teg ne wa raxasa fi l-ariyati an tubaa'a bi xarsiha ya'kuluha ahluha ratban wala rutaban. mu maye nag ci li ñu tuddee al-ariya, koy tuddee al-araya. bu boobaa mu jaay ko ci nga xam ne xars lay nekk. xars mooy loo xam ne du lu ñuy peese, waaye lu ñuy natt la ni rek ci am xel ci garab gi, daggal ko ci nga xam ne seen boroom dañ koy soxla jëfandikoo rutaban, ma ci tooyaay boobu amul lu mu jëndee. moo tax fuqahaa yi di ko xamle muy al-araaya yi ñu wax léegi ci ne mooy bay'u rutabi fi ru'uusi naxli xarsan bi mithlihi tamran kaylan, waaye fi ma duuna 5 awsuq liman bihi xaaja ila akli rutab wala thamana maa. loolu mooy charte bi. kon araaya mooy jënd tàndarma ju tooy ba muy nekk ci garab yi, xarsan ci natt nii, bi mithlihi tamran ci tàndarma joy joxe, maanaam luy tolloog loola ci buñ koy peese, luy tolloog loola ci tàndarma ju wow, kaylan ci natt. kaylu mooy lépp loo xam dañ koy nattee ay pot, waaye ci charte mu néew 5 awsuq, mu juróomi wast. te loolu it ahadis yi ñoo ñëw natt ko ci loolu. te li tax ñu natt ko ci loolu ndax soxla la rek, aajo li ñu tuddee fawaaki, muy fruit la soxla rek. kon bariwul ñu jaay ko ci lu toll noonu, génne ko ci qaayida bële, muy règle bële nga xam dafay tere ñu jëndee tàndarma ju wow ñu jëndee ko ju tooy. loolu mooy règle générale bi, dañ koo tere. waaye araaya moom ñu maye ko ci kaw condition bii ni. kon loolu mooy exception boo xam ne junjoon nañ ko ci dars jëme weesu, xadis ñëw si. mu teg ci wala yubaau jizaafun bi kaylin min sinfihi, kadalika deesul jaay lépp loo xam ne jizaaf la. jizaaf la neex nga ne juzaaf, la neex nga ne jazaaf. jiim bi mutallas lañ koy tuddee, maanaam nu la neex jàngee ko. li muy firi rek mooy loo xam ne kenn peesewu ko, loolu mooy juzaaf. moo xam lu ñu jàll la wala saag la bu ñu xamul ñaataa si nekk. ne loolu daganul ñu koy jaay jëndee ko kay lu ñuy natt. ma ne la saag baa ngi nii de, léegi yow nattal ma foofu nangami kilo, wala nattal ma foofu nangami pot, min sinfihi, ci même mbir mooma. moo xam tàndarma la, ma indil la saaku tàndarma wala jalu tàndarma, na la yow nattal ma ci sa jos juróomi pot wala fukki pot, saaku baa ngi nii yàq, ma jox la saaku nga jox ma foofu juróomi pot. juzaaf la. xamuñu
tolloo bi loolu sax ñu tere ko li annahu majhul bi maalum bayu majhulin bi maalum li muy natt moom xam nañ bu la nattee juróomi kot xam nañ juróomi àndar xam nañ waaye moom lim la jox juzaaf la kon foofu tamaatul amu fa te rombal nañ ci qaidatu arribawiyat anna aljahl bittamaathul kal ilmi bittafaadul bu ñu xamee ne tolloowul loo xam lu ëppante ñooyam te ci riba ci jins yi dañoo waxoon ne ëppante bu si amee day dugg ci riba mithlan bi mithl kon ñàkk a xam tolloo gi moo tax ñu tere ko moo tax mu ne wala jizaafun bi jizaafin min sinfihi illa an yatabayyana alfadlu baynahuma in kaana mimma yajuuzu tafaadulu fi ljinsi alwaxidi minhu lu dul nag ñu xam li nekk seen diggante différence bi ñu xam ëppante bi bu fekkee ne mbir la moo xam ne ëppante dagan na ci ribawiyaat dañu waxoon nañ ne ci ribawiyaat ida ixtalafat al ajnaas fa biicu kayfa shi'tum ida kaana yadan bi yad bu fekkee jinsi bi wuute na jaay leen ak jënd leen nu mu leen neexee maanaam ci ëppante waaye bu fekkee da ngeen koy joxante ci saasi loolu dafa ajoon ci dars bi wees ñu bëggoon koo gën a leeral tey mu tuxu ci beneen masala mu ne wala ba'sa bi bay'i shay'i al-ghaa'ibi ala as-sifa masala mi nag mooy jaay loo xam ne teewul dafa absent waaye nag ci melal ko lay aju kay ma jaay la nangam waaye nangam yooyu day nii la mel ak nii ak nii ci kaw melal booba si ngay sukkandiku ci jënd ci ngay fay sa xaalis loolu mooy albayu ala sifa loolu ñu tudde albayu ala sifa ndax al aslu fi lbay li nga xam ne mooy cosaan ci jënd ak njaay saa su ne dafay tegu ci lu leer loo xam loo teg sa gët la gis ko wala làmb daj gis ko mu teew nga xam li ngay jënd sa xaalis nga fay ñu xam njëg la loolu mooy al aslu fi lbay lépp day leer waaye loo xam ne teewul nekku fi nga waxaale ak moom ba d'accord fay sa xaalis loolu dagan na mais ci kaw moo tax mu ne wala ba'sa bi bay'i ash-shay'i al-ghaa'ibi ala as-sifa dagan na ñu jënd loo xam ne teewul waaye ci kaw melal ko melal boobu dafay leer nañ moo xam ci ab lim la moo xam ci jins la moo xam ci nawu la mbir mooma daal ñu jox la ci ay critères yu leer nañ ba mu leer na la bii la boobu laa soxla nga ne waaw d'accord na qiyaasan ala assalam dina ñëw insha allahu taala sharia daganal lii di assalam wala assalaf dina ñëw nga xam ne boobaa yow da ngay fay sa xaalis jiital ki la war a jox loolu ngeen dëppoo ci lam lay jox nii lay mel ak nii ak nii ak nii bu ab ba jotee mu jox la ko loolu mooy salam dina ñëw kon bu fekkee salam dagan na lii nga xam ne it mooy bayu al-ghaib dafay dagan mais ci kaw melokaan wa nekk loo xam ne mundabit maanaam lu ñu mën a takk la lu leer la ngeen dëppoo ci lool mu ne wala yunqadu fihi bi shartin illa an yaqruba makaanahu aw yakuna mimma yu'manu taghayyuruhu min daarin aw ardin aw shajarin fa yajuzu an-naqdu fihi wala yunqadu fihi bi shartin du la maanaam loo xam ne nee na da ngay joxe mu am chart boo xam ne den si dëppoo lu dul loola nga xam ne da nga ko waxaale mu nekk loo xam ne lu jege la an yaqruba wala nga jege li nga xam ne mooy fañ la koy joxe wala mu nekk loo xam ne yu'manu taghayyuruhu
dañuy am kóolite am lu ñu leer ne du luy soppeeku min daarin moo xam kër la goo jënd aw ardin wala suuf la soo waxaale mu leer la naññem aw shajar wala ay garab la fa yajuzu naqdu fii bu boobaa dagan na amma bu fekkee luy soppeeku la duñ ci dëppoo ci charte fi léegi mbir ma nekk loo xam ne mundabit comme ni ko waxoon sànq loo xam ne lu ñu mën a takk la te du soppeeku lu ñu mën a takk la te du soppeeku kon loolu mooy albayu ala sifa mu teg ci wal uhdatu fi raqiqi in ishturitat aw kaanat jaariyatan bilbaladi fa uhdatu thalathi aldamaanu fiha min albaa'i min kulli shay wa uhdatu sanati min aljununi waljudaami walbaras li ñu tudde al uhda te liñ ci jublu mooy rujuu almubtaa ala albaa'i mooy ngeeni jëndante boo demee ba amoo lu la neex ci la ngeen waxaale woon danga koy delloo uhda lañ koy tuddee uhda mel ni en genre kóllëre la goo xam ne yow daal mi ngi lay jaay nangam de waaye nangam jooji bis boo ko jëlee nga gis ci loo xam ne neexu la wala waru see nekk nga delloo ko ñu tafriqa si nag te lii dafa bokk ci mufradaat yi almalikiya maanaam lii ñoom ñoo ko jago ñoom maanaam faram-fàcce gi ci ngiru alimam malik nga koy fekk mooy lan mu ne wal uhdatu fi raqiq bu fekkee ci wàllu jaam la nga jënd ab jaam mu ne in shuritat bu fekkee dañ ko sartante aw kaanat jaariyatan wala mu ne ab jibeer ab jaam bu jigéen boo jënd bil baladi ci biir dëkk bi maanaam ci même dëkk ba nga nekk la fa nga ko jëndee bu boobaa nee na fa uhdatu thalathi appub ñetti guddi gooy am bu boobaa ad-damaanu fiha min al-baa'i min kulli shay bu boobaa kala jaay moo koy garanti ci biir ñetti fan yooyu loo ci gis lu la neexul am nga droit xaaj min kulli shay ci njaay yépp nag ci njaay yépp ci lépp loo xam ne lu ñu jënd ka jaay la wala min kulli shay bu fekkee ci bépp ayib la ba mu des yi muy bëgg a lim bu dee yi muy bëgg a lim moom àppub at ngay am àppub ñetti fan ci bépp loo xam ne lépp loo xam ne lu warta nekk la ci jaam boobu la ci loo xam ne waru si woon a nekk nga gis ko ci wala jibeer boobu waru si woon nekk ñetti fan nga am waaye yii muy bëgg a lim mu ne wa uhdatu sanati min al junun wal judaam wal baras dinañ la jox àppub at maanaam délai boo xam ne at la bu fekkee danga gis ci moom ak ndof danga jënd jaam bi ba noppi ci nga dawal ay weer nga constaté ne moom ndekete dafa dof wal judaam wala ngaana fa am feebaru ngaana lepp ngeen koy waxte wala albaras feebar la it feebaru der bi dafay soppeeku par exemple dafay soppeeku mooy comme genre puune lay nekk ak yu mel noonu loolu mooy baras feebaru der la léegi nga constaté ci feebar bu mel noonu ci biir at mi am nga droit xaaj mu joxaat la sa xaalis nga delloo ko waaye comme ni ma leen ko waxee lii dafa bokk ci mufradaat madhab alimam malik rahimahullah am na xadis buñ see sukkandiku donte na xadis ba wérul xadis bay wax naan uhdatu raqiqi thalathatu ayyam mi ngi ci abi daawud ak alimam ahmad rahimahullah solo na ko ak ñeneen ñi dul ñoom ñaar xadis la boo xam ne mbooloo mu takk ci boroom xam-xam yi wax nañ ci ak ñàkk wéram
bokk na ci ñoom al-allaamatu al-albani rahimahullah. waaye fii al-imam Malik rahimahullah daf si demee li ñuy tuddee amal ahlil balad, waa Madina dafa fekk ñuy àtte lool, muy amalu ahlil Madina, nga xam ne loolu dafa bokk tamit ci usul al-malikiya, ci seen principe yi, ci ngir loo xam ne imam Malik dafa fekk, te imam Malik buñ ko waxee moom ci atbaaru taabiin yi la bokk. ñan la fekke? taabi'un ya la fekk ñuy àtte lool, wala sax taabi'un jëlee ko ci saxaaba yi, mu fekk ne lii la saxaaba yi daan àtte, taabi'un yi àtte lii, mu yaxal loolu ne loolu moo di ngiram, moom loolu la tànn, donte ne xadis bi wérul, waaye al-imam Malik solo na ci al-Muwatta an Abdullah ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm annahu sami'a Abana ibn Uthman, Aban mi doomi Uthman ibn Affan la radiyallahu ta'ala anhu, Uthman al-Khalifa doomam ju naan Aban, wa Hisham ibn Ismail, dégg na leen yaqulaani fi xutbatayhima, dañ daan xutba di ko wax al-uhdatu thabitatun, uhdatu thalathi wa uhdatu sana, yi dañ ko daan wax ne nit ki day bu jënde ab jaam am na ci loolu, te mooy àppub ñetti fan ci yeneen ayib yi yu dul ayib yi mu la limal fii, ak uhdatu sana, ak àppub at bu fekkee genre feebar yii la, comme ndof, ngaana ak yu mel noonu, boobu am na at. kadhalika wa qaala ibnu Shihab az-Zuhri, nga xam ne ci sëriñ imam Maalik yi la rahimahullah, Muhammad ibn Muslim az-Zuhri, te daan wax naan al-qadaa'u mundu adrakna yaqduuna fi l-junuuni wal-judaami wal-barasi sana. al-imam az-Zuhri rahimahullah nee na ñun li ñu fekke, li ñu ràññee ba léegi, ca Madina loolu lañ doon àtte, Madina loolu lañ doon àtte, ne ak ndof wala ngaana wala baros, ñu feebar mu leen wax léegi, dañ daan àtte ne nit ki am na ci at bu gisee lu mel noonu ci ab jaam bu mu jëndoon, am na droit xàcc delloo ko. kon lii moo tax al-imam Malik rahimahullah tànn lii, doonte ne al-jumhur muy lu ëpp ci boromi xam-xam yi, ci boromi ngir yi, ñoom laa yarawna al-uhda fi raqiq, ñoom lii gisuñu ko, ndax amul benn dalil bu wér, amul xadiis buy ñëw di tënk charte bi ci boo jëndee ab jaam, ndax nit ki boo xasee boo xaaleeg moom nga d'accord, la ko mën a dal après mën na koo dal, te yow moom mi la jaay amu ci coobare. bala am na ñu ne woon sax ci ngir gi ñu leen njëkk a wax, bu jëndoon jaam bi ci biir ñetti fan yi jaam bi dee, moom day delloo xaalis. waaw léegi bakkan moom ci loxo kan la nekk? ala kulli xaal, ñu ne al-jumhur ñooy wax, ñu ne bu fekkee ne waxante ngeen nga am lu la doy ci jaam bi ngay jënd, ngeen waxante ba d'accord nga fay, nga jël xaalis mu dem, moom après dégagé na responsabilité, lu dul li ñu romboon ci li ñuy tuddee xiyaar. bu fekkee xiyaaru charte, par exemple, ñu leen waxoon nga dafa am xiyaarul majlis ci jotaay bi, moom jotaay bi jeexee lay jeex, mais xiyaaru charte mooy ngeen dëppoo, te loolu ci kaw dëppoo lay nekk. mu ne d'accord naa ci, am nga ñetti fan, am nga une semaine, am nga weer, demal yóbbu ko xool. loolu nag ci jaam ak ci oto boo jënd ak lu ne, portable ak lu ne, nga dem am nga ñetti fan, ci biir ñetti fan yooyu nga xool, bu la neexee nga continuer, ñu continuer njaay mi, bu la neexee nga xaaj, ma delloo la si xaaj. loolu romb nañ ko ci xiyaar. fii nag xiyaar boobu amul, waaye dañ naan boo jëndee rek, ñoom al-Maliki yi dañ naan boo jëndee rek, moo xam waxante ngeen xiyaar boobu wala waxante, boo ci gisee yi am nga droit xaaj. jumhur ne déedéet. kon loolu mooy
tënk masala mii ni yarhamukallah ci la tuxoo nag ci lañ leen junjoon sànq ci assalam ci ba mu ne wala ba'sa bisalami fi al-urudi walraqiqi walxayawaani waltaami walidaami bi sifatin maclumatin wa ajalin maclum. assalam waa xijaaz noonu lañ koy waxee, boo demee ci waa iraq assalaf la ñuy wax, te menn mbir mi la, te niñ koy xamlee ban façon njaay la ci njaay yi boroom xam-xam yi dañ koy xamle ci ne mooy aqdun li mawsuufin fi dimmati muajjalin bi thamanin maqbuudin fi majlis al aqd. contrat la boo xam ne njaay la moo xam ne yow la ngay jënd luñ lay melal la, du lu teew, amagul, teewagul, waaye moom mi lay jaay moo ko gàlloo. loolu tax ñu ne fi dimma, moo jël responsabilité jox la loola bi thamanin maqbudin fi majlis al aqd, yow nga jox ko ca saasa ba ngeen waxaale da ngay fay. boo fayee après moom moo lay jox loola nga xam ne dëppoo ngeen ci melo ak app boobu dela boobu bu jotee mu jox ko. te léegi loolu lu bari la, nit ñi dañ koy def léegi lu baree bari, te ci salam lay dugg, waaye dañ si war a bàyyi xel charte yi si war a daje moo si war a daje pour mu dagan. mën ngaa ñëw ci nit ne ko man de nga xam ne moom day liggéey ci loolu, man de damaa soxla nangam la nii la mel ak nii la nii la mel ak nii ak nii ak nii. mu ne la waaw loolu de mën naa nekk, nangam lañ koy defaree. nga ne léegi nga fay ko, léegi moom moo gàlloo léegi indil la lool mooy salam ci gàttal. xadis ibnu abbas bi ñëw ci al-Buxaari ak Muslim, ibnu abbas radiyallahu taala anhuma dafa wax ne qadima annabiyu sallallahu alayhi wa sallam almadinata wa hum yuslifuuna fi thimaari alsanata walsanatayn fa qaal man aslafa falyuslif fi kaylin macluum wa waznin macluum ila ajalin macluum. ñu tax sànq ñu ne la waa Iraq salaf lañ koy tuddee, xadis bi salaf la utilisé. Ibnu Abbas nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy ñëw Madina dafa fekk waa Madina def jëflante ji, dañ daan jëflante lii di assalam, bu la ne nga ne assalaf, moo tax mu ne woom yuslifuuna fi thimaar, dañ ko daan def ci wàllu mbay. par exemple dañuy xam ne Abdullah mi yor na toolu tàndarma, comme ni nga ko waxee léegi, te tàndarma dafa am mawsim, dafa am période. ñoom ñi bay tàndarma xam nañ période tàndarma, xam nañ mbir ma na muy demeek lépp. ma ñëw ne ko man daal ren dama soxla tàndarma ci quantité boo xam ne maanaam bu toll nangam la, par exemple 2 tonnes laa soxla wala 3 tonnes. moom xam na li toolam di génne at mu jot. mu ne ko loolu day bu neexee yàlla insha allah war naa mën naa nekk tonne bi nangam laa koy jaaye. ñaata tonne nga soxla mu ne ko nangam, mu génne fay. moom comme léegi jiital na, fay na jiital. loolu tax salam ñu ngi tuddee ta'jiilu thaman wa ta'jiilul muthman. ta'jiil mooy da ngay jiital fay, la nga fay nag lañ la war a jox moom après la. léegi bu mawsim bi daanoo, maanaam bu période tàndarma jotee ba boroomam defar lépp, woola ne la sa tàndarma ji day jekk na, ñëwal nga ñëw récupérer say tonnes dem sa yoon. loolu mooy sala. Ibnu Abbas nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na Madina fekk ñuy def loola fi thimaar, ci mbay mi, fi sanati wa sanatayn. daan nga fay at jiital, bu at ma jotee ñu jox la nga fay, la nga jënd. wa sanatayn, ñaari at jiital. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen man aslafa
képp ku def loola, képp kuy def salam di fay di jiital fal yuslif fii kaylin ma'lum, maanaam natt ba nañ ko xam. kayl néew naan mooy lépp lu ñuy natt. par exemple mu ne ko man day téeméeri bërigo laa soxla, day loolu kayl ma'lum na nekk loo xam ne ma'lum la. wa waznin ma'lum bi de lu ñuy peese la, na nekk loo xam ne poids ba dañ koy xam, comme ni wax sànq 2 tonnes laa soxla net, moom laa soxla. mu ne la waaw 2 tonnes laa lay jox ci tàndarma joo xam ne nangam ak nangam la. loolu dina ñëw ci charte yi tàndarma jaag, ndax tàndarma dafa bari façon. yow mi ñëw ci toolam it xam nga moom ban façon tàndarma la am, léegi nga désigner ne nga tàndarma ji laa soxla. dañoo joxe misaal ci tàndarma rek, mën naa ñëw ci toolu mango, xam ne moom mango kent la am ci toolam bi, wala mango bu ko jeexal la am ci toolam bi, wala mango sàngam. mu ne ko mango jooju laa soxla, nangami ton laa ci soxla. ila ajalin ma'lum, ci app boo xam ne bu ñu xam la. app bi mooy bu datu sàngam jotee nang ma jox loolu. mu ne la waaw ci dat boobu dinaa la ko ci jox. lii yëpp ay charte la. moo tax boroom xam-xam yi ci xadis bii nii, xadis ibn Abbas, ñu génne ci li nga xam ne mooy shurutu assalam. pour mu dagan faaw charte yi daje si, ndax assalam mooy contraire al qard ak bor, leble. booy leble maanaam yow dañ laa lebal xaalis, dañ laa jox xaalis, bu àpp ba jotee nga fay. xaalis ngay fay bu àpp ba jotee. kii nag déedéet, xaalis lay jiital, bu àpp ba jotee mu joxe njëg, mu joxe lu ñuy jënd, nu mu tuddati, marchandise bi. léegi yow marchandise bi nga war a joxe bu àpp ba jotee, mooy contraire li nga xam ne mooy ad-dayn. moo tax yenn boroom xam-xam bay ñëwee ci di ko saxal ne lu saxla ci sharia alkitab wa sunna wal ijma. alkitab ayatu dayn lañ ci istidlaaloo. amma al ijma boroom xam-xam yépp tuxal nañ consensus ci boroom xam-xam l'islam ne salam lu dagaan la. xadis bi mu ne ko xadis ibn Abbas ci as-saxiixayn ci al-Buxaari ak Muslim ñëw waaye di lim charte yi nga xam ne moo ci war a daje. moo tax charte ya ci tënk mën nañ ci lim juróomi charte. bi si jëkk mooy taslimu rasil maal fi majlis al aqd. salam pour mu dagan xaalis ba faw nga joxe ko ci ba ñuy fasante balaa tàqali koo di am. loolu mooy li gën a wér, ndax dina ñëw insha allah di nga gis almalikiya ñoom jëm nañ ci ne boo ko yéexalee 2 fan ba 3 fan am problème, ndax nee na 2 fan 3 fan sorowul lool. waaye aljumhur dañ ne déedéet, faw nga fay ko sa saasa pour mun mën a nekk salam. so ndax xadis bi dane man aslafa, ci saasi kon ngay fay. ñaareel charte bi an yakuna almuslam fihi mimma yumkinu dabtuhu bilwasfi. yow la ngay waxaale pour jënd ko, te loolu mooy almuslam, na nekk loo xam ne lu ñu mën a melal la, lu mën a tënku ci melal, du luy soppeeku. te mooy liñ leen waxoon ci saa su ne njaay dafay leer, maalumi yegi daf si am solo. charte la ci, du nekk loo xam ne yow bu tee nii lay mel bu subaa teguñu ko ci lu wóor, ndax dinañ dem ba ab ba jot ma indil la loo xam ne yow du lii nga soxla woon. déedéet, dafay nekk loo xam ne ci man ci muwaasafaat yi laa ko bëggee woon, nii lañ ko waxee woon, mu nekk loo xam ne mundabit la. ñu ko waxee nag salam léegi bari na, mën na nekk ci portable, mën na nekk ci oto, nga dem ci société bu defar ay oto, ko man day marque sàngam laa soxla woon, modèle sàngam ak muwaasafaat yi nekk ci oto yëpp mundabit, nga wax ne muwaasafaat yooyu nga soxla, mu ne la loolu insha allah
mën naa nekk nga commandé ko ci société bi oto yi bu génnee nga dem jëli sa oto mundabit la kadalik ci jawalaat yi ci portable yi ci ordinateur yi nga ne man ordinateur bu mel nii laa soxla nga dem ci ab commerçant boo xam ci loolu lay liggéey muwasafaat yi ñoo ci nekk mu commandé ko ci usine bi nga bu app ba jotee mu jox la ko fekk da ngaa fay jiital loolu kon mooy deuxième condition bi wasf bi day leer day nekk loo xam ne mën nañ koo tënk ci melam ñetteel bi an yakuna ma'luma al jinsi wan nawi wal qadri was sifa lil mutaaqidayn ñoom ñaar ñépp dañuy dëppoo ci xam jins ba naw ba façon ba ñaata la nu mu tollu mboolem ay ñoom ñaar ñépp dafay leer ci ñoom amul yow nga wax loo xam ne ci yow kese yow yaa sartante loolu fekk moom li ngay wax moom xamu ko wala leerul ci moom bu ko defee bu demee ba ab ba jot wuute am déedéet loolu charte la te dafay dugg ci maalumi yegi ñeenteel ba an yakuna maqduran ala taslimihi bi an yagliba ala danni wujudu naw'ihi indama yahiinu waqtu istihqaaqihi ñeenteelu charte bi na nekk koo xam ne mën na la koo jox loolu nga commandé bu ab ba jotee mën na la koo jox mën na la koo jox maanaam mu am lu ñu tuddee galabatu dan maanaam moom day liggéey ci loolu am na ndax duñu wax yaqiin ndax yaqiin ci muamalaat yi bariwul mais galabatu dan mooy njortam jéng na lool jëm ci ne lool moom insha allah noonu lay amee saa su ne du loo xam ne maanaam moom mi ngi lay jaay loo xam ne wóoru ko ndax dina la ko jox wala du la ko jox mën naa nekk wala mënta nekk tegu ko ci galabatu dan bu boobaa aqd ba du wér contrat boobu baaxul dafay nekk loo xam ne saa su jotee lu dul yeesaay maanaam yoo xam ne ndogal yoo xam ne génn na ak coobareem mooy tee mu jox la ko kon dafay nekk loo xam ne bu ab ba jotee dina la ko mën a jox juróomeel ba ta'yinul ajal alladi yajibu taslimu fii ab bay dañ koy xam ab ba day nekk loo xam ne lu fixe la bu jotee mu jox la ko loolu lépp dañ koy jëlee ci xadis ba man aslafa fal yuslif fi kaylin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum kon charte yi yëpp boroom xam-xam ñu ngi ko jëlee ci xadis ibn Abbas kon ngir mu nekk salam foofu charte yi daje ci ngir mu dagan dina ñëw nag insha allah dinañ gis ne ngiru al imam Malik rahimahullah am na ay mufradaat mooy ay yoo xam ne ñoom dañ koo jagoo wuute seeg al jumhur loob ci borom xam-xam yi dina ñëw insha allah moo xam ci ajal bi la wala yenn charte yi ñu lim fii ci daganal gi ñuy daganal assalam waaye ñu xam ne rek ci cosaan lu dagan la waaye ci ay chartam bu ko defee ñoom ñaar jokkalante boobu dox seen diggante ma ne nekk loo xam ne lu dagan la kenn ku ci nekk ak la ko ci war waffaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardaa wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain